mbay ma ne ko xëy mbay dama doon jàpp nii ma ne Ayib Daffé quittance bi war ko delloo téyel quittance bi ndax yàlla ay mbiram moo yéeme yow bi ngaa dem jëli ji sa fiche de parrainage daa dem ñu bañ catégoriquement yenn yi sax nga ñëw du la recevoir waaye il faut nga indi xaalis ñu récupérer ba bindal la quittance jox la xëj na après ndigal la jóge sa kaw ñu naan waa ñëwal ñu delloo non le coup est déjà parti nee naa leen mbiru Sonko fi mu toll nii depuis le 17 bu mu passé ba tey mbir yi dafa am dugg maanaam spirituel bi dafa gën a duggal loxoom si mbir mi te yàlla loxoom ma su see jóg nag waaye du jour au lendemain ñuy dem da siy gën a fës da koy gën a wane donc affaire bi ay ree la ma jàpp ay ree la ma def sax yow Ayib est-ce que laalu laa saafara bi ngaa dem Ayib Daffé wax ma rek ndax laalu laa saafara le fait que ñu def ba pare ba dem après ñu doog yow Sénégal doog ñëw la non waruñu ko waroo déposé 30 millions waay ba juree jàmm yàlla karim nañu fa gis